secret bi nag si wàllu diggante la diggante boo xam ne bëgg nga mbëggeel am si bëgg nga nit ki ni nga ko bëggee mu bëggee la noonu bëgg nga nit ki jox la bopp jox la cër seen diggante neex lool buñ ko waxee nag farata moo si jiitu nga nekk ak sa jëkkër wala sa jabar nga gis ne sëy bi ni mu war a neexee neexewu ko kon lii nga def ko farata la nga nekk bëgg a sëy ak nit nga bëgg ko te yàlla tax moo xam muy góor wala muy jigéen nga bëgg sëy am sa diggante ak moom kon boo ko defee loolu tam farata la te mbir mu ama am solo la maa leen digal ngeen def ko te partager vidéo pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne amuñ occasion pour mën ko def secret yi leen di jox nag yëpp yéene leen koy joxe yàlla mooy mottali yàlla suñu borom yàlla mottali lépp ci jaar rek ci bàttin pour nag ñi nga xam ne bëgg nañu def istixaar parce que istixaar baax na nga seet say mbir xam fan nga toll moo xam wàllu diggante la moo xam si mbiru bopp la moo xam wàllu tukki la moo xam wàllu diggante la diggante lu si gën a bëri war ngaa xool xam fan la toll ak li waral cooy yu waral jafe-jafe yi dégg nga yenn saa yi sax da nga gis ñoo xam ne dañuy sëy bu fekkee ne xooloo seen diggante ndax biddiw yi ànd na wala àndut moo waral mbëkkante bi moo waral coow yi moo waral jafe-jafe yi yenn saa yi mu ngaa takk nit wala nga dugg si biir sëy sax ñàkk li nga amoon dootoo ko amati ngay tëju di feebar wala seen mbir di xaw a dëgër yenn saa yi ay mbir yu àndut da koy faral di waral seen mbir su àndut wala seen biddiw àndut rek wala seen rawxaan jubuwuñ mun naa indi ay jafe-jafe kon sëy balaa nga siy dugg seet ko ba pare wala boo demee ba si biir sëy ba nga xam ne dugg nga ba pare nag nga xool ko boo ko xoolee ne waxuñ na nga génn même bu fekkee ne sax biddiw yi àndut bul génn waaye am na ay solution yoo xam ne mën nañ ko si def ba jàmm mën a am ndaxte yàlla may na xam-xam jàmm mën a am salaam mën a am tawfiix mën a am ndaxte diggante moom fa jàmm amul mbëggeel amu fa daanaka boo xoolee day xaw a métti kon ñu ngi ñaanal góor ñi ak jigéen ñëpp ñu suturaalante muñante dégg nga boo amee sa soxna wala nga am sa borom kër muñal ko bëgg ko itam te fonk ko faale ko loolu moom lu leen di digal la kon secret bi maa leen digal ngeen def ko ndaxte lu may defal nit ñi la di leen ko jox li ngay ut nag mooy gerte ngay ut benn doomi gerte kese soo paree këyit boobu ngeen gis mu bind ko benn mim la bu mu ubbi nii wërale ko ak bisimilah rahmaani rahim ñaari yoon su ko defee bu ubbee mim bi yow sa tur bind ko si kaw ak sa tur yaay bu la neexee yow mi bëgg nga bind mahabba si diggante bi nga bind tur ki nga bëgg turam ak santam ak turu yaayam tam bu la neexee bu xamul turu yaayam tam nga bind turam rek waa dafa war a nekk en face seen ñaari tur dafa war a jàkkaarloo soo paree nga tëj mim bi soo ko tëjee nga jël kayit boobu noonu ut benn doomi gerte nga toj gerte bi génnee doom yi bu la neexee nga lekk ko bu la neexee nga sànni ko waaye doom yi moom da nga koy génnee waru faa nekk nga jël kayit bi doo ko si biir xott bi jël buum lëmasee ko ak kayit bi kii bi nu tuddati lëmasee ko ak gerte bi buum bu weex ngay jël lëmasee ko ak gerte bi boo koy lëmas na nga waxaale li nga bëgg yëpp nga lëmas ko ba nga xam ne takk na ba dëgër ut fu sedd foo xam ne mu nga ko foo suul fu ñuy jàppee wala fuy faral di tooy waaye nay set nag wala nga def ko si frigo muy congelé nu mu gën a seddee noonu lay gën wala nga def ko si taatu géej dégg nga kon secret bu am solo la tàmm nañ si sax ki nga xam ne moo koy liggéey balaa mu koy bind wala balaa mu koy liggéey na jàng suratu yaasin benn yoon mubin boo yegg rek mubin boo yegg juróom-ñaari mubin moo nekk suratu yaasin mubin boo yegg nga jàng nga wax sa tur wax turu ki nga bëgganteel ñaan li nga bëgg continuer soo paree na nga doog a bind mbir mi boobu moo si gën a am solo nag man su ma koy liggéey noonu laa koy liggéey kon am na ñu bëri ñoo xam ne jàngul nit ñu mën a def waaye ku mën a defee noonu nga defee ko noonu kon yal na yàlla def si tawfeex barke ñu ngi yem fii ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu